ñoo leen damay tëj ngeen naan da ngeen kii yow sa emplacé ñoom kare mu lam lool nga pas très ndayam billahi wala yow la affaire yi dëmm yi moo ko mën a yow nan ngay ñëwee di ñu tëj ci place bi démb lan laa la wax si la waxuma lan laa la wax nga dem bàyyi ñu fi dama ne la ñëw leen damay tëj ma ngeen dof man maa leen gën a àgg foro caabi ji yow defal foro caabi ji c'est que bi parce que alxan yow dama rek bu ma laal waaw bu dof sama yoon nekkul kii leen ngeen di garaaw mais man la moo tax du ma xalaat waaw def ko boo ñëwee nga yaba te reera ko ma sax sooy lu muy sol fële xeere na de yaa ngi koy gis est-ce que. kon tamit jaaxal na ma toog te dafa mel ni qualité yi ngay jëlee siin. man yow sa waay. sama caabi est-ce que coupé wu. yow daanaa la fa yebal yéen ñaar ngeen fay ànd. waaye moom si buntu bi lay yem de. non mais yow est-ce que du yow yaa ko fay. man yow say mbir dinaa ko xoolaat. yoo xam ne man aw ma fi. kon fu muy solo yére yi moom a jaaxal. mooy yow man it du ko jaay. man jaaxal na ma de. waaw baax na lu xeere rek lay sol. baax na rek. loolu ma si jaaxal dëgg na feeñ. dëmm am na nit toog nii ma toog nii tout près nii ngeen may lekk di ma jiw nii non nii man maa fi sañse si la man maa fi sañse yaa ko jëlee si sama yoon newul sa sañse si la gënoo maa sañse loolu sama yoon newul si xoolal lu ma laal t-shirt noir laa laal verre baa ngi nii verre bi moo ko génne fan verre bi génn fii si yére bi xoolal marron bi xoolal beige bi verre bi génn fii si dàll bi noir bi génn fii yow da nga neex si la maa la dàq sañse ñaar téeméeri junni te yéen ay dëmm ngeen yéen bu ñuy wax dëmm yéen seen genre yi ñooy tax ñuy wax dëmm parce que yéen nit a ngi toog nii ngeen may lekk maa ngi sentir sama benn pooj bi di def ay effets secondaires non yow wuy ma Sidi yow gis nga maag yow génn fi waaw kon léegi seen wax bu mu jéggi sama wax ji foofu bu mu ñëw bu mu yegg si fii seen wax bu mu yegg si fii yow mais suñu wax daa jéggi daa mën a jéggi si la sa wax gi suñu wax fii la jéggi si la sa wax gi jéggi suñu wax daa mën a jéggi waaw léegi seen wax bu mu jéggi sama place seen wax bu mu seen sa wax gi jéggi sama place dégg maa limité place bi jaayo joyal non xam nga nee nga mel bu ma jaar seen place nee nga bu ma ñëw seen place si la seen wax gi bu mu jéggi sama place si la bu ma la daaxee sañce yow bu ma la daaxee sañce xam nga ne maa la daax sañce bu ma la daaxee sañce xam nga ne maa la daax diaspora bu ñuy jaay moo la met amoo client diaspora ban wax donc de conseil waaw mais fay ma wala misale ak ñaar ko jom du xam nga ne day nekk bi moo tax day day tax salaamaaleykum salaamaaleykum lan la waaw lan la mooy ban wax donc de conseil waaw mais fay ma kan nga soxla moom la kay ana Guèye. Guèye nekk fi génn place. non Guèye ñëw fi nag Guèye ñëw fi génn place loolu mooy ban wax. ko Guèye seet. yow mais yow metti nga de. Guèye nekk fi génn place tey génn leen si. yow jugal fii sa ñuulaay. sa xeesaay. léegi man jigéen ñi sax léegi dañ may daax man ngay daax yow xamee naa la sa kanam gu xees ngay mel ni puune bu ma la jàppee naa la rey yow. aujourd'hui aussi c'est yéen soxna yi seen jaar moom ma nekk ni seen bu ndaw lay doon simple macha allah soxna yi bu dee góor yàlla yi ñoom moo nekk nii comme bi nekk sama loxo tabaaraka lu bëri sama waaji borom dëkk yaa baax waay affaire de grand rek kese am ñun affaire de grand rek lañuy def
li waxee rek. non xaaral Bamba. waaw xoolal wol ma booy bi wol ma ko si. dama faram. non ñëw taxawal yàgg naa ruus waaye taxawal rek. non garaaw. rek dama faram. kii de nii lay def. kan. dama la bëgg moo tax lii maa ngi koy soog a def. dama la bëgg rek. kii nii lay def di ñëw si place bi dama dóor. mais bul def loolu yow tamit nag boo bëgg ba yow léegi lan moo tax nga bëgg a def lii. xanaa da nga xam ne njàpp day ñëw affaire de grand moo tax. su ma ko xamoon du ma ñëw. parce que lii defet bii bëgguma ko te kii dama ko topp. dama ko bëgg te yàlla rek tax. mais bul defati loolu nag yow nit ku baax nga bul defati loolu. dégg nga li la jaral lii laa la lan moo la jaral lii ba ngay jàpp lan moo la jaral lii maanaam. non dara jublu ma daa maa ngi lekk. mais garaaw Bamba garaaw léegi yow léegi yow noo tudd. man Fadam. non Fadam may sa bàyyi nga tuddaat Fadam. lii laay waxati. man Missalé laa tudd. je suis désolé. Missalé nga tudd. jàpp gàtt kii xamatuma sax nu ma ko waxee. gàcce gu gàtt moo gën a gudd. bàyyi ma demati. mais boo demee waxuma da ngaa ñëw mu jox la li nga bëggoon jël après nga yóbbaale ko. non ñëwal. bëgg ngaa jël rek. ñëw. ana mbuus mi musal ko rek. doo ko amee dara. am lii. lii am si. kon ma dem mu fóotu nga ko nga ma koy xoolee sedd baa ngi ñëw. je suis désolé. bu def loolu boo. ni fàttali ngeen. jënd ba pare di ko fi bàyyi ngeen. non du yoon de moo leen jënd ba pare di ko fi bàyyi de sama gars yi. dañoo ñëwoon. waaw. pour changer colin. parce que Serigne Touba ku bëgg a changer Serigne. maanaam képp koo xamante ni gis nga vidéo bi rek. waaw ñëwal sama kër. yi may sol yëpp da koy génnee. déglu. niveau. déglu ni ko di tudd. affaire de grand. mu ngi nii de. kooku sama affaire la kon. école sa waay. bii problème kalmuru yi. boo amee doole. boo amee doole te doonoo dara il faut nga incarner. même woon ko sama tàngaay. waaw bul dóore. lii la Missalé ay ami lii la. non man moom gis naa ne abonné nga ci. DERA République kii moom bàyyi. kay ci. yow maa waxuñu compte bi de gis nga si laa nu muy def du lu baax. sa photo war moo jël li ko def ci place bi yow kat. teg question de teg bët de yow kat yow Missalé rafetoo ba ñu lay jël def ci kii. waaw Seydina Mohamed waaye kii alxuraan ko bi daa xoom sa bopp bu rëy bi yow nit ñi tuddee ay tur yu baax nga jël bu tuddee ay tur. yow sa Face ID téléphone su ma ko defee nii day kontaan ba tijjeeku. sa mbos am tijjel. non bàyyi nga may dem. tijjel. moom sa bopp bu rëy sa Face ID téléphone barke billahi su ma ko xoolee mu tijjeeku. yow Walisa